balaa nga toj auditeurs yi Mouhalim info ci feetu kori gi président Abdou Karim Wade yëkkati na ay kaddu jagleel ko sénégalais yi di kaddu yu am solo ñu bëggoon ci ñoom ci ak faram-fàcce waaye xawoon a jàpp ñu ànd ci ak ay leeral ak Serigne Cheikh Fall. kii léegi Karim Wade yëkkati na ay kaddu jagleel ko sénégalais yi ci julli korite gi ginnaaw bi mu leen nuyoo ñaanal leen jàmm mi ngi ko jaarale ci kuréel gi nga xam ne moo yore lépp lu jëm ci wàllu communication ci PDS. mi nga xam ne ni bisub julli bii di korité moom ci boppam mi ngi ci sant yàlla di ko ci delloo njukkal moom Karim Wade mi ngi dolli tamit di dolli kóolute ki nga xam ne mooy yàlla suñu borom moom mi ko may mu fekkee li nga xam ne moo di weeru koor bi dund ko ci dimbalante ak jàppalante moom ci boppam Karim Wade mi ngi xamal ni weer wii di weeru koor weer la woo xamante ni suñu borom subhaanahu wa taala ci la wàcce li nga xamante ni moo du alquranul karim jaare ko ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu tombee ren ak li nga xam ne moom la ñuy wax temps pascal te suñu mbokk chrétiens yi doon ko feetal muy mandarga dekkiwaatu Jésus Christ muy wax ni ñaari xew-xew yi doon na xew-xew yoo xam ne mën nay woo jullit yi mën nay woo képp ku mën di doon ci askanu Sénégal ngir ñu bañ a jàppalante ngir ñu mën a ñu bañ a jàppalante maanaam ñu bañ a féewaloo ci lépp loo xamante ni bii lu ñu uutale la jëm ci wàllu politique wala ci wàllu diine yi dafa kenn ku si ne ci Sénégalais yi na nga góorgóorlu sa kéem kattan ba ñu doon Sénégal boo xamante ne bu bennoo lay doon bu jàppoo lay doon donte ni sax bu ñu génnee ci jongante yi di ñëw di jongante njiitu réew yi war a am ci atum 2024 Sénégalais bu si ne dafa war a am dogu ak jaayante ngir li nga xamante ni bi mooy ndono li ñu fi mag ñi bàyyil muy Sénégal jàmm Sénégal bu mucc ayib Sénégal boo xam ne dafay dox jëm ca kanam te ñu dakkal lépp loo xamante ni bii rek luy xàjjale la wala loo xamante ni bii lu jaaru ci yoon la mu ni ci ku ne xam na ni moom Karim Wade doon na ndaw li nga xam ne moo féete ci politique bi gën a sonn ci taarixu Sénégal moom lañ ci jàpp ci lu jaaruwut yoon tëj ko ci kaso yi moom la ñu forcé maanaam bundu xataal ko ba génne ko li nga xam ne moo di réewam tàqale ko ak li nga xamante ni bii mooy réewam tàqale ko ak ñi nga xamante ni bii mooy ay jeganaaram tàqale ko ak ñi nga xamante ni bii ñoom la bokkal lii di langue politique mu di PDS waaye moom amul dara loo xamante ni ñu xal la wala dara loo xam ne jàppal na ko képp ku man di doon ak fu man di nekk moom Karim Wade nee na mi ngi sant yàlla bu baax di sant ay waajuram biñ ko mayee yar ko tàggat ko ci xol bu rafet ba mu man di jéggale di baale lu man di doon baal na ñëpp képp koo xam ni def nga ko lu ñaaw moom ci boppam nee na li ko soxal mooy xool li ci kanamam te am ci rafet njort bu baax a baax a baax moom ci boppam mi ngi xamal ni ñi nga xamante ni bii ñoo nekkoon maanaam ñoo doon wër di wilipande maanaam di yàq derem ci àdduna bi wala nas ab complot boo xamante ni bii dañoo jóg ngir dal ci kawam nee na mi ngi leen di ñaan ñu delloo ci seen xel te xam ni loo gis day jeex moom Karim Wade ci boppam mi ngi wax ni ñoom ci boppam sénégalais yi sonn nañ ci xàjjalikoo sonn nañ ci ay saaga sonn nañ ci ay jiixi jaaxa kon nañu delloosiwaat suñu xel te doxal politique boo xam ne bu rafet lay doon moom Karim Wade ba tey mi ngi wax lii nga xamante ni bii mooy saaga yi ak xaste yi ak wuute gi ci wàllu politique ak fitna yeeg yëpp du def lu delloo gannaaw lii di Sénégal te dañoo nekk ci dëkk boo xamante ni bii àdduna bu bees la te Afrique ci boppam war cee am taxawaay bu am solo ngir xeex ba kenn du ko néewal doole maanaam kenn du ko oyofal kenn du ko ñàkkal fayda moom Karim Wade ba tey mi ngi wax kenn ku si ne da ngaa war a jóg ngir li jëmale Sénégal kanam kenn ku si ne ci loolu nga war a dox ci lu jëmale Sénégal kanam nañu àndandoo booloo doon benn di jéggale tey jëlale mi ñuy xamal ba tey ni moom ku ne xam na ni àdduna bi dafa metti ak crise bi nga xam ne moo am ci àdduna bépp kon li muy ñaan Sénégalais yëpp di ko ñaanal Sénégal gépp mooy Sénégal boo xamante ni kii Sénégal bu dëggu lay doon Sénégal boo xamante ni bu am jàmm lay doon Sénégal boo xamante ni bu dal lay doon nee na moom mi ngi ñaanal ñëpp ñoo xamante ni bi ñoo yeewoo fii ci Sénégal suñu borom defal leen jàmm defal leen xéewal defal leen wér gu yaram
moom Karim Wade ci boppam mi ngi sant ba tey Sénégal yi ak fépp fu ñu mën a nekk di leen ñaanal bu baax a baax lii di jàmm di leen ñaanal dal di leen ñaanal wër gu yaram moom Karim Wade ba tey mi ngi waxal déwénati sénégalais yépp moo xam góor ñi la moo xam jigéen ñi la fu ñu mën a ne yàlla na leen yàlla defal jàmm gudd fan ak wér gu yaram Mouhalim Info. Bul fàtte abonné. Bul fàtte abonné. Bul fàtte abonné.